Yewwi Askan Wi ci ab guerre la jëm le vrai journal moo daal di bind lu ni mel ndax ñoom waa Yewwi dañoo gis ni ñii di direction générale des élections dañoo nar a xàllal yoon bi ñoom waa Bennoo ñoom nag seen liste ñu daal di koy neenal ci xët mu njëkk journal bi nag Khalifa Sall moo fa nekk daal di joxoñ ñaari baaraam yi ca kaw beneen naataangoom di Ousmane Sonko moo nekk nag ci xët mu njëkk lii quotidien moom nag muy woo askan wi ñu daal di wàcc jàmmaarloo nguur gu fi nekk journal bi nag samp ab laaj moom Sonko ndax dafa bëgg événement mars yi fi amoon daal di fiy amaat ñoom waa Yewwi ñoo nekk ci xët mu njëkk Vox Populi journal bi di ñu xamal ni ñoom nag jamono jile pare nañu ngir daal di jëm ci ab xeex Ousmane Sonko nag di woo ndaw yi ñu daal di wàcc ci mbedd mi jàmmaarloog nguuru Macky Sall moom Sonko moo nekk ci xët mu njëkk Les Échos moom nag daanaka ab ñaxtu lay woote mu yëkkati ay kàddu di wax ni bu ko jaree sax ñu dem ca palais ba génne Macky Sall luñ si góobee gaax ko Walf Quotidien tamit ci lu ni mel la addu ak conseil constitutionnel bi nga xamante ni ñëpp a ngi doon xaar ñu daal di addu ci mbir Yewwi Askan Wi ñoom waa conseil constitutionnel nag jamono jële kenn déggu leen si du quotidien di addu ci lu ni mel di wax ni ñoom waa conseil constitutionnel dafa mel ni jamono jile dañoo daal di yokk ci xaami karaw ndax ñoom démb ñëpp leen doon déglu ngir ñu daal di addu ci mbir Yewwi Askan Wi ak seen liste bu Ndakaaru bi nga xamante ni dañ koy neenal wala déet lu ci mënti am kii di professeur Ngouda Mboup nekk jàngalekat ca UCAD nee na ñoom waa conseil nag délai bi ñu leen joxoon dañ ko daal di romb Bougane Gueye Dany comme ni mu koy faral di defee moo nekk ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ni moo ko moom di La Tribune moom nag muy yëkkati kàddu ni combine du fi amee loi bi nag dañ ko war a appliquer ci waa Bennoo moom mu yokk ci ni ñun nag dañoo nar a jàmmaarloog ay bandi yoo xamante ni daanaka ñoo nekk ci nguur gi ñoom nag dinañ def lépp ba seen liste bi le mën a jàll ñun nag xeex bi ñu war a def mooy jéem a def lépp ba Macky Sall daal di ndërmeelu ci élection palum député yi su ko defee nag mbirum troisième mandat du ko daal di def lu jëm ci élection yooyu nag journal bii di Source A di leen jox juróom fukk ak ñetti turu ñi nga xamante ni coalition bii di wàllu Sénégal moom la daal di tabb ci listam moom journal bi di wax ni ku moytuwul nag ñu daal di dem ci ab njàkkare ndax ñoom waa Yewwi Askan Wi taxaw nañu temm ni dañuy dem xeex ak nguur gi fi nekk li ko waral nag mooy seen liste bii ci Ndakaaru la ñu bëgg ñu daal di koy nangu faat yi di wéy suñu réew ci Sénégal ba tax na journal bii di Bës Bi nag moom ab mbirum dof dëgg la ko daal di tuddee fële ca Kédougou ab waxtaan bu jëmoon ci match Liverpool Real benn malien daal di faat beneen naataangoom ñi nga xamante ni ñoo faatoon ay nit fële ca Wakaam ak Diamaguène ñoom nag tey jile lañ leen di daal di defeere ca kaso ba ca Mermoz benn ndaw si jigéen nag lañ daal di taal jëriñ gi nga xamante ni nag moo yor kaaraange réew mi taxaw temm nag ni mbir mi le dafa doy lu jëm ci faat yooyu sax Le Quotidien tamit ci la àddu ba tax na ñi nga xamante ni ñooy liggéeyee ca Trésor ñoom nag ñu ngi sàkk ñu daal di yokk seen kaaraange Abdoulaye Ngom nekk ab sociologue nee na yarin bi moo amatul te ñi ko deful nag ñooy waajur yi mbir mu doy waa nag moo am ci fleuve bu Sénégal ñetti nit ñoo daal di lab teg si nag daal di réex ba tax na jamono jile kenn gisu leen mburu mi baadu dafay waaj a yokk wala sax ku moytul mu daal di manqué lu ci mënti am ñiy liggéey ci mbir mi nag ñu ngi sàkk ci nguur gi mu daal di leen fay lu toll ci fukk ak juróom milliards yi nga xamante ni nguur gi amal na leen ko jëwriñ gi yor kaaraange réew mi di Antoine Diome moo nekk ci xët mu njëkk Alerte Quotidien ba tax na moom mu ngi wax ni nag jamono jile way samba booy ñu ngi leen di wër te lii ñuy woowee tolérance zéro du amati ci réew mi moom sax moo nekk ci xët mu njëkk réew mi quotidien mu yokk ci ni jamono jile képp ki nga xamante ni dafa gis ni bakkanam mu ngi ci xottu mun na woote ci numéro bii nga xamante ni mooy 1 2 3 L'Observateur defal leen ab enquête bu rëy ci feebar bii nga xamante ni moom la ñuy woowee roño ba tax na ñi nga xamante ni jamono ji daanaka ñoo am feebar bi nag yëkkati ay kàddu ci xët mu njëkk journal bi benn waaye nag di wax ni moom daanaka joxe na lu toll ci juróom-ñetti fukki millions ngir mën a daal di soowe bakkanam am keneen ku wax ni moom ay bés bu jot nag dina génne lu toll ci ñeent fukki junni keneen di wax ni moom dafay jënd garab boo xamante ni dafay jar téeméer ak juróom-ñetti fukki junni tontu du forox mu mel ni Abdou Karim Fofana loolu la daal di def kii di Ousmane Sonko loolu tamit moo nekk ci journal bii di L'Observateur Abdou Karim Fofana di wax ni Sonko ak Yewwi Askan Wi nag ñoom nag dañoo bëgg a taal réew mi ci ab njumte boo xamante ni ñoom nag ñoo ko daal di def ñu ngi koy dégg ci seen kàddu lenn rek moo ko waral nag mooy bañ a dem ci ab élection mbir mu doy waar moo am fële ca Tëngéej benn soxna nag la ñii di gendarme yi teg loxo li ko waral nag mooy moom soxna si dafa tàngal diwlin ba muy sens sotti ko ab gone gu am ñeenti at Libération moo ñu koy xamle journal bi di ñu wax ni moom soxna si nag ba ko police dégloo te mu nekk tàntay gone gi dafa bëri wax teg si tamit dafa dëgër bopp ba tax na moom gone gi le jamono ji nag mu ngi ci diggante dund ak dee stade àddu ci jongante yi nga xamante ni Sénégal waa naka amal digganteem ak ñii di Bénin ak Rwanda match boobu nag jamono ji le kii di coach bi di Aliou Cissé da see am ab tiitaange ci défense bi ak attaque bi li ko waral nag journal bii di stade di ñu wax ni kii di Saliou Ciss Abou Diallo ak Bouna Sarr ku moytul du ñu bokk Bamba Dieng ak Ismaïla Sarr nag ñoom dañoo daal di blessé ki nga xamante ni nag blessé wul te war na sax bokk ci jongante yooyu di Sadio Mané moom nag jamono ji le club bii di Real Madrid bëgg na ko loolu record di ñu wax ni bu dee Real bëgg na ko Paris tamit bëgg
na ko ndax ñoom waa Paris dañ ko bëgg a boole kii di Kylian Mbappé mu nekk am mbir mu ala dawme Tapha Tine duma ko duma yu metti ndax Boy Niang nag dina daal di daan Balla Gaye 2 sunu làmb moo daal di bind lu ni mel